أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، الإخوة الكرام، ñu ngi dellusiwaat ak yéen seen jotaay bi ñu leen defal mu jëm ci wàllu jàngale ak jiima jàng leen lu jëm ci àttey koor. ñu fas yéene sukkandikoo ak yéen ci téere bi ñu nekkoon ak yéen commencé ko yéen mooy Bulughul Maram. ñu jël ca kitaabu siyaam mu nekk li nga xam ne moom la ñu bëgg a tàmbalee ngir weeru tedd wi ñu dëgmal te mooy weeru koor. yàlla suñu borom defal ñu kàttan ak tawféex ba ñu àgg ci ak jàmm, te buñ ci assee mu boole ñi nga xam ne dañ koy woor na ko borom bi diglee ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. suñ ko waree mu nungul ñu ko, te buñ ko nungulee làqal ñu ko fa xam ni yàq àggu fa, def ko mu nekk suñu saw bu texee àdduna ak àllaaxira. ginnaaw loolu kon ni ngeen ko xamee, ñu ngi taxawoon ak yéen ci xadiisu maanaam ñetteelu xadis bi wala ñeenteel. tey incha allah ñu bëgg a sos ak yéen ci juróomeelu xadis. ba tey lépp nekk ci wàllu préparer koor. tey sunu temu xadis tey mi ngi jëm ci al iktifaau bi shahadatil waahidi fi duxuli ramadan, maanaam dugg ko weeru koor mi ngi aju ci gis, waaye gis googu noonu kenn rek dina ci doy. maanaam kenn bu gisoon weer wi gis gu weer mu sax mu ñëw xabaar jullit yi ni gis na weer wa, mën nañoo sukkandiku ci gisu kenn kooku ba tax ñu commencé weeru koor. tey loolu mooy tiitaru xadis bi. atte yooyu lañu bëgg a càmbar ndax loolu mooy li gën a dëgër, mooy li wér, wala am na leneen lu fa nekk ak lu jëm ci wàll googu daal. gisu gu weer rek la ci ajul tey mooy nekk suñu leçon tey ci xadis bi ñu nekk. moo tax alxaafiz ibnu xajar rahimahullah tey wax mu ni an ibnu omar radiallahu anhu qaal tara annaasu alhilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam anni raaytuhu fa saam wa amara annaasa bi siyaamihi rawahu abu daawuda wa saxaxahu ibnu xibbaan wal xaakim. ba tey mi waxaat ni wa an ibnu abbaasin radiallahu anhuma anna arabiyan jaa ila annabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaal inni raaytu alhilaal fa qaala atashhadu an laa ilaha illa allah qaala naam qaala atashhadu anna muhammadan rasulullah qaala naam qaala fa azzin fi nnaasi ya bilaal an yasuumuu gadan rawahu alxamsa wa saxaxahu ibnu xuzayma wa ibnu xibbaan wa rajjaha annasaa'i irsaalahu. kon loolu moo nekk textu xadis yi ñu war a jël tey incha allah. mu nekk ñaari xadis, benn bi nekk xadisu abdullahi ibnu omar radiallahu anhuma, beneen bi nekk xadisu abdullahi ibnu abbas radiallahu anhuma. lu jiitu loolu dañuy tënk xadis yi ci firim wolof. an ibnu omar jël nañ ci abdullahi ibnu omar, yàlla na ko yàlla gërëm moom ak waajurum ba orom omar. qaala abdullahi nee na tara annaasu alxilaala, maanaam doomu aadama yi bi nga xam ne nekk nañ ci Shaabaan ba am ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dañoo séentu weer wi. tara annaasu xilaala, maanaam ñoo ngi koy séentu di ko xool. bañ ko séentoo nag ba gis ko fa axbartu, man ma dem xabaar rasulallahi ndawal yàlla li mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam anni raaytuhu, man gis naa weer wi. maanaam abdullahi ibnu omar bokkoon ci ñooy séentu weer wa, mu gis ko dem ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar ko ne ko gis naa weer wi. yonante bi fa saama, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woor ci gisu abdullahi ibnu abbas googu, abdullahi ibnu omar boobu. waaye yemu ca wa amara naasa, mu digal nit ñi bi siyaami yi ci woor weeru koor, parce que weeru sax na. nee na kon xadis boobu abu daawuda moo ko solo. xadis ñaareel bi ci jële ko ci abdullahi ibnu abbas, jële nañ ci abdullahi ibnu abbas anna arabiyan, ndeke kenn ci kaw yi, jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaal, mu daa di wax ni inni raaytu alxilaala, man kat gis naa weer wi.
maanaam nekkoon na ci àll bi di sàmm ba timis di waajot mi ñibbisi daal di seen weeru koor daal di teru fa qaala yonante bi sallallahu alayhi wasallam daal ni ko atashhadu an laa ilaha illallah ndax da ngay seede ne yàlla benn moom kese mooy benn buur bi ñu war a jaamu qaala naam arab yi maanaam kaw bi ni ko waaw loolu koy dama koy seede qaala mu wax ko moom yonante bi sallallahu alayhi wasallam atashhadu anna muhammadan rasulullah ndax da ngay seede ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ko yónni qaala naam mu ne ko waaw loolu koy dama koy seede qaala wax na mu yonante bi sallallahu alayhi wasallam fa addin fi nnaasi yaa bilaal maanaam yow bilaal jugal nga yéene ci doomu aadama yi an yasuumu nañu woor gadan ëllëg maanaam kon weeru koor sax na dugg na nañ préparé ñoom ñëpp te yéene te xam ne subakat moom mooy fan bu njëkk ci weeru koor kon li mooy tënkuk ñaari xadis yi nga xam ne moom la ñu ne suñu leçon tey dañuy ñëw rek mubasharatan ci attee xadis yi ñaari xadis yëpp la mooy seen atte ci wàllu wéraay xadisu Abdullah ibn Omar Abu Daawud génne na ko fi kitaabi siyaam kon sunu titre bi rek mu ni baabun fi shahadatil waahidi ala ru'yati hilaal ramadan lii ab bunt la buy leeral atte gisu kenn ci feeñu weeru koor ndax mën na jaa sukkandiku wala déet kon Abu Daawud kon ni nga xam noonu la ñu tiitaree xadis bi noonu la tiitar boobu mu génne xadis bi ca bunt boobu noonu ci téeram boobu nga xam ne mooy Sunan Abi Daawud nee na xadis ba tey Ibn Hibbaan génnee na ko kazalika Xaakim génnee na ko fi Mustadrak mu nekk xadis boo xam ni lu bëri ci borom xam-xam yi wéral nañ ko waaw nee na xadis la boo xam ni rijaaluhu siqaat maanaam ñi nga xam ñoo ko solo ñëpp ay siqaat lañ ba mu des kenn si yi nga xam ñoo ko solo mu Yaxya ibnu Abdullahi ibnu Salim ibnu Abdullahi ibnu Umar ibnu Xattaab kooku lenn ci borom xam-xam xadis yi wax dañ koo tadaifal kon xadis bi ci côté boobu bu jigee ci raayo boobu noonu dana am tuuti ak ràgg parce que kooku lu ëpp ci borom xam-xam xadis yi dañoo gis ni daif la waaye nag xadis bi wa saxaxahu ibnu Hazm wéral na ko tax ci borom xam-xam xadis li may jëla bokk wa kazalika imaamu Nawawi wala imaamu Albani min al muasirin ñoom ñëpp wéral nañ xadis boobu kon ci gàttal xadis bi am na ak jam tuuti waaye lu ànd ak loolu lépp teewul lu bëri ci borom xam-xam yi nee nañ xadis la bu wér kon loolu dina tax ñu mën cee sukkandiku ba jël ci ay àtte loolu mooy xadisu Abdullah ibnu Omar bu fekkee xadisu Abdullah ibnu Abbas kazalika noonu la demee rek daanaka solante wuñu ab daraja donte xadisu Abdullah ibnu Omar ci wàllu tartib bi moo ëpp doole tuuti waaye ñaari xadis yëpp ay xadis la ñoo xam ni lu bëri ci borom xam-xam wér nañ ko ñu mën cee sukkandiku jëlee ci ay àtte kon loolu mooy daraja xadis bi ñu ñëw ci ñetteel tom bi mooy lenn li nga xam mën nañ koo dégg ci xadis bi ci ay àtte xadis bi mën na cee dégg ay àtte yu bëree bëri bi ci njëkk mooy xadis bi tegtal la bu wér a wér ci ni mën nañoo sukkandikoo ci gëstu benn jullit bu fekkee dañoo war a dugg ci weeru koor kon ñu ngi ko séene ci xadis bi maanaam bu kenn jullit koo xam ne ak jullitam wér na du nekkul kàccoor xamuñu ko ci ay caaxaan bu gisee weer wi ñëw ca njiitu jullit yi wala ki nga xam ne mooy wàllu googa ni ko man gis naa weer wi loolu ca chariatul islamiya mën nañ caa sukkandiku ba tax bu ñu xëyee suba ñu commencé weeru koor kon ni nga xam ne noonu la saxee ci xadis bunt bi nga xam ne moom la ñuy leeral loolu nag wax la joo xam ne lu bëri ci borom xam-xam yi wax nañ ko lu mel ni mazhab imam Ahmad loolu la ñu wax ni ko noonu as sahih fii mazhab imam Shafii loolu la ñu wax ñaari mazhab yooyu li ñu wax mooy dina doy sëkk ñu sukkandiku ci kenn kese ba tax ñu mën a dugg ci weeru koor su fekkee weeru day commencé loolu mooy seeni wax waaye nag am na beneen wax boo xam ne ñoom dañoo gis ni même bu ñu dugg ci weeru koor kenn doy mukk faaw ñu am ñaar jullit ba jàpp ñett loolu mooy mazhab imam Malik ni ko noonu al imam al Awzaa'i loolu la wax wal Laythi wa Isxaaq loolu mooy wax bi nga xam ne moom lañ jëlee ci Usmaan ibn Affan leneen ci saxaaba yi kon loolu tamit xawla la boo xam ni lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ko lu bëri sax ci borom xam-xam yi wuuteeg léegi nga xam ni moom mooy mazhab imam Ahmad ak lenn ci imam Shafii li ñu wax ni kenn na doy ñoom nee déedéet maanaam kenn doy fala budda min ithnayn waaw laa yuqbal illa an ithnayn faqat ñaar rek mooy li nga xam mooy doy jëm kaw waaye benn jullit rek gis weeru ñu ni weeru feeñ na mënuñ ci sukkandiku ba tax ñu weeru koor ñun leen fu ngeen sukkandiku ñu sukkandiku ci xadis bi nga xam ni umum bi day tegte loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu li ru'yatihi
wa aftiru li ru'yatihi maanaam na ngeen woor su ngeen ko gisee na ñoom dañoo dégg foofu ni kon su ngeen ko gisee googu mbooloo la day tegtale ak umum léegi nag mën nañoo sukkandiku ci xadis bi bu ñu sukkandiku ci xadis bi li muy tegtale mooy maanaam nit ñi balaa ñoo mën a woor faw ñu am mbooloo tàmbalee ñaar jëm kaw gis weer ñu dag mën a woor parce que yonent bi saa sam mooy na ngeen woor bu fekkee gis ngeen ko waxul boo kenn ci yéen gisee kon ñoom ci xadis bi lañ jógte waaye li gën a wér nag bu ñu xoolee ñaari xaw yi li gën a wér te gën a set te gën a leer mooy wax ju njëkk ja parce que xadis yi nga xam mooy sunu xadisul baab dafa leer naññ pour leeral loolu nga xam ni moo jëm ci ni ku fekkee benn ci jullit yi gis na weer wi suba mën nañ caa sukkandiku ba commencé weeru koor kon ni mu saxee ci xadis Abdullah ibn Abbas leer naññ ci arab yi boobu noonu kazalik xadis Abdullah ibn Omar moom moo dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam sukkandiku ca gisam googu daal di woor kon daal loolu atte wér la ni bu kenn ci jullit yi gisee weer wi nit ñi des ñi mën nañ ci sukkandiku ba tax ñu woor kon kooku leen la ci atte yi ba tey bokk na ci atte yi nga xam ne mën nañ ko jële ci xadis bi ni ko xadis bi tegtal la wér di sopp nañ lool ci jullit yi bu fekkee weeru Shaabaan am na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñoom ñëpp ñu génn daal di séntu weer wi kon ni ko Abdullah Omar waxee tara an naasu alxilaala maanaam ñoom ñëpp génn nañ di séntu weeru Ramadan pour xool ba xam génn na wala génnul loolu tamit sopp nañ ko lool sunnal nañ ko nit ñi bu weer wi di waaj a teru ñuy génn yeeg ci étage yi dem ci àll yi di séntu weer yi ngir mën a xam ba xam weer wi teru na wala déet parce que bu ñëpp kat toogoon seen kër kenn buñ kaa séntu kon kenn du am information bu wax ni weer yi feeñ na kon day mel ni fardu kifaaya la parce que maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib loo xam ni ak war da caa aju te war ga mënta baax lu loola kon loolu day nekk lu war moom tamit waaye nag boo isa xama biha man yegg fii bu lenn ci mbooloo jullit buñ ko taxawee day daal di mat sëkk kon faaw rek leen jullit yi daal di génn séntu weer wi ña ko taxawee nag na nga xam def nañ sunna def nañ loo xamante ne tuyaaba da cay aju kon lu ñu soppale kon ni mu nekk woon baaxu saxaaba yi ñu daan génn di séntu weer yi kon loolu lenn la ci atte yi nga xam ni xadis dañ ko ciy déggee bokk na ci ba tey atte yi nga xam ne dañ koy déggee ci xadis bi mooy xadis bi tegtal la wér ci ni bu kenn gisee weer wi dem wax ko imaam ñi ko man gis naa weer wi imaam mën naa sukkandiku ca gis googu ba tax mu daal di woor ba tey kon loolu waxoon nañ ko sàng ci xadis li ñu ko mën a déggee ci xadis la bokk kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee ci arabi yi boobu ak xadisu Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhuma léegi bi bokk na ci atte ba tey nit ki nga xam dafa gis weer wi moom mu dem ci imaam ni ko gis naa weer wi imaam doyloowu ko maanaam jëlut waxam ndax moom daa war a woor par la force parce que gis ne weer wi wala kat kon ko jullit yi wóoruñu warta woor ba tey loolu atte la boo xam ne mën nañ ko dégg ci xadis bi boroom xam-xam wóota ci wax ju njëkk ji mooy daa war a woor parce que képp koo xam da ngaa gis weer wi da ngaa war a woor kon ni ko yenn ba saa waxee suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi ba ngeen gisee weer wi na ngeen woor su ngeen ko gisul na ngeen bu ngeen ko gisee na ngeen wori kon moom gis na weer wi woor da koy war mais am ci lenn ci boroom xam ne nag dee warta woor laa yalzamuhu as-siyaam parce que kat bu naan feeñu weer mooy feeñ goo xam ni nit ñi dañ koy gis maanaam ñëpp gis nañ ko feeñ gu fës ba tax nit ñi woor ca kon ni ko yonent bi saa waxe ci yenn ci xadis yi mu ne as-sawma yawma yasumu naas maanaam woor daal mooy bis bi nga xam nit ñi ñaa ngi koy woor foofu lañ sukkandiku ni kon moom fekkee nit ñi wóoruñu donte moom gis na xaar wóoru nit ña mu woorandoo ca waaye moom warta commencé ak woor li gën a dëgër nag mooy kon nga moom gis na weer wi gis gu wér xam ne weer wi commencé na moom commencé woor daf koy war bu ko defee loolu mooy àtte bi nga xam ne moo gën a wér su ko defee loolu ay leen la ci àtte yoo xam ne mën nañ ko dégg ci xadis bi kon loolu moo nekkoon suñu jotaayu tey di jégalu bu baax ci guddal gi di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp yàlla defal ñu koor gu nangu jégal ñu suñuy bàkkaar defal ñu sutura defal ñu jàmm haza wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain